dara aji teew yaani dafa jublu ne anal musaafir nak aji tukku je la yaqsuruha du ko wàññi wa yusalliha dana ko julli ka salaati haadiri niki julli aji teew fa waqtuha waxtoom waroo bu shamsi mooy soxu jant wa fa iza tawarat ndem suturlu na rek moom jant bi bil hijaabi ci kiiraay la wajabat kon warna maanaam kon saxna as-salaatu julli ga laatu axaru def ko yeexe timis moom nee na des koy wooye julli aji teew maanaam julli ku demul fenn moo tax des na ko wooye salaatu shahid julli ku demul fenn ndax wane ne ka dem fenn tukki ak ka demul fenn ñooy mooy ci kenn du ko ci wàññi dañ koy julli rek ba mat ñetti rakka moxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu jant bi soxee bu wër rek foofu la moxtaaram tàmbalee dana dem nag ba shafaq faddu shafaq mooy xonq-xonq yi nga xam ne moo desoon ci fi jant bi soxee bu demee baraaf foofu la moxtaaram timis yam am nañu koy tollool nag ci bu jant bi soxee nga toog fi dir boo xam ne mënees na fee waaj nodd fi liqaam fi julli fi ñetti rakk rek daal ne kon muxtaaram daal nay jeex am nañu koy tolloolee noonu waaye muxtaaram moom daa gàtt daal wala sa laxaat di ko ñeel illaa waxtu ndari waxtu waaxit nu di wenn laatu axaraw def ko yeexe xan fu walis ko nee na waxtoom moom daa gàtt walis ko yeexe war nga cee gaaw bala la raw wa waxtu salaatil xatamati waxtu julli marax waxiye moom salaatul xishaay mooy julli gee te wa hada ismu wilatul awla moo gën a yeyoo bi xaa ci moom nag xayi boo batu shafaqi mooy fàddu shafaq gee neen daañu ko wax salaatul xatamati waaye na nga wooyee ko salaatul xisha moo gën ndax noonu la ko alquran tuddee moom mi ngi tàmbalee ci bu shafaq fàddoo mooy bu xong-xong yaraafee nga tax mën naa la wa shafaq alxumratu mooy xong-xong ba albaqiyatu bi aji des fil maxribi ci sow min baqaya shuhaahi samsi ci desiti ceeñari jant ba fa isaalam yabqa ndéem desut fil maxribi ci sow sufratun benn gel-gel wala xumratun du caagéen benn xong-xong faqad wajaba kon war na maanaam kon sax na al waxtu wa wala yunzaru te deful xool wala deful néggadiku ilal bayaad di jëm ca weex-weex ba fil maxribi ci sow gée moom nee na xong-xong yi nga xam ne mooy des fi jant bi sooye woon bu demee baraaf ba gisatoo dara ci xong-xong gi rek xamal ne kon timis jeex na gée tàmbalee foofa am na weex-weex bi feeñ foofu ci sow na waaye mutta faale xong-xong yi bu raafee rek jàppal ne moom gée jot na foofu la muxtaar ma tàmbalee fa dalika loolee waxtu la laxaa ñeel ko ila sulusi leyli ba ci sulusu guddi ga min man ca ka xam ne yurid dana namm taxiraxa ak yeexeem li soxlin ngir soxla aw xuusin wala ngànt wala mubaadaratu waaye gaawee ko bi xaa ci moom aw laa moo gën a yee nee na muxtaarum génn ak moom dana ci xaw a yàgg ndax fa mu dalee mooy bu xong-xong yi raafee ci sow bi dana dem ba boo defoon guddi gi ñetti xaaj benn xaaj ba war a jeex guddi gi mi tàmbalee fi jant bi sore maanaam bu ñu ne léegi jant baa ngi so daanaka ji 7h25 ñu noddu salaatu daanaka 6h mooy 10 léegi boo seetlu diggante bi def ko ñetti xaaj rek fu xaaj bi njëkk yem rek xamal ne foofu la muxtaarum géema yem waaw guddi bu nekk rek boo ko defee ñetti xaaj fa xaaj bi njëkk ba jeexee rek wala muxtaarum gee yem loolu nag kon dana lu wuti ndax guddi yi yee day gudd yee gàtt mu ne waaye lu ci mën doon nag nga teel ko julli fa saasu ba mi door a jot moo ëpp tuyaa ba ni ki mboolem julli ci des yëpp itam teel leen a julli moo gën wala ba sa ayit an yu axiraha mu yeexe ko ahlul masaajid yi ñooñ jàkk ya xalilan tuuti li ci jimaaxi naas ngir tax ak nit ña mu ne waa jàkk yi moom taamu nañ bu gee jotee ñu bañ a julli fa saasa xaw ko yeexe tuuti ndax nit ña bëgg a fekk si mën a fekk si waaye loolu ba tey sukkandikuñ ko li sukkandikoo rek mooy teel ko julli rek ca waxtoom doonte jàkk jale itam wayu ko dafa def la sib annaw mu nelaw xabla xaa ci ak njëkkam maanaam bu fekkee julli nga timis ba noppi te gee jotagut daañu sib nga tëdd noonu nelaw ndax dañu bañ na nga farale far bañ a julli gee léegi sax bu gee jotoon ba noppi moom doo sañ a tëdd nelaw te bañ moo fukk lay yee li wax ni mooy julli nga timis ba noppi te gee jotagut foofu la yem ci rek sib rek nelaw noonu te àggul ci araam waaye bu fekkoon ne moom gee daa jot ba noppi doo sañ a tëdd nelaw te bàyyi woo koo xam ne moo lay yee wala waxtu weraw xam ne boo naree farale wi mu yee la wal xadis sib nañu waxtaan li xëy suxli ñellu du soxla bax daxaa ci gannaaw gee gannaaw boo jullee gee ba noppi itam dañoo bëgg nga teel a tëdd teel a yeewu ndax nee nañu teel a tëdd teel a yeewu daa bari ay ngëneel lool dana tax a neexum xel dana tax a bari wërsëg léegi dañu bañ nag boo jullee gee ba noppi ngay jeexal sa waxtu ci waxtaan yi amul njëriñ mbaa seetaan yi amul njëriñ ñoo bëgg daal léegi boo nekkul di jàng
nekkoo ci lu baax rek nga teel tëdd ndax nga teel yow nu seetlu nag ne waxtu julli moom léegi am nag jàpp ndal manes na laa jox at mi ba mat yépp fukki weer yeeg yaar bis boo toll rek xam waxtu woo ci julli yi juróom nga xam ne kon boo yoree montar rek mu daal di jàpp di du aajowoo ngay xool takk ndeer yeeg asamaan seeg dara baabun ab bunt la fil adani ci nodd wal iqaamati ak liqaam bëgg a wax nag nodd ak liqaam wal adanu nodd waajibun aji war la fil masajidi ci jàkka ya wal jamaahaati ak mbooloo ya arratibati aji sax nee na nodd sunna la su dëgër soo xam ne fu néegub yàlla nekk rek sunna la bu jotee ñu yëgle ko fa te nag lu jàkka yi jege rek moom du tee fu doon jàkk rek sunna la ñu yëgle fa ne waxtu yu jot na bu jotee ba tey fu mbooloo yi tase moo xam day garab penc moo xam day marché dañ jàpp ne buñ noddee dana am ku wuy si fekke si julli ga kon ba tey sunna la ñu noddu waaye mbooloo muy takk ci benn béréb nag fa ñu nekk mënuñu faa génn te jàpp ñu ne buñ noddee kenn dina ñëw mel ne ñu tëj kaso xam ne jàpp nañ ne moom buñ noddee itam kenn du ñëw kon ñooñu duñ noddu ba tey yow dong ci sa kër bu fekkee miinaloo ñi la wër ak nodd bañ xas la miin ba lay déglu daañu sit mel yow dong rek nga nekk sa kër waxtu jot nga daal di nodd xam ne jàkk nekku fa dara nekku fa fa doon jàkk nag moom ñun ko waxee rek lu jàkk yi bari ak luñ jegee rek sunna la bu waxtu jotee ñu nodd yëgle ni waxtu jot na lim teg nag ne fa am ma rajulu daal waaja fii xaasat nafsi jagleeg boppam fa in ak dana ndem nodd na fa xasanun kon aj rafet la maanaam daa bëgg wax lu ñu sopp la teg ci wala budda waaye mënta ñàkk lëxoo ñeel ko min al iqaamat ci liqaam daa wax ne bu dee yow dong boo noddee def nga lu ñu sopp bu fekkee noddoo du wàññi dara liqaam nag moom faaw nga def ko ndax suñu la soo xam ne moo gën a dëgër sax suñu la su nodd loolu na nga ko teqale maanaam boo xasee génn sa kër daal moom jëm ci àll ba moo xam ne ngay sàmmi moo xam ne ngay bayyi moo xam ne ngay tukki li muy doon yow dong nga xam ne boo noddee jàppoo kenn ku la wuy si koy dutee sunna la rek nga nodd ndax dañoo wax ne ku ñuy wax Abu Saïd yonent bi dana ko woon yow da ngay nekk da nga di ko bëgg jur gi àll bi waaye boo nekkatee ci sa jur gi àll bi noddal te booy nodd nga yëg sa kàddu bu baax a baax ndax lépp lu dégg sa kàddu rek bu fencee dina la seereel jëf ju baax jooja nga defoon koo xam ne ko isa kunta fi xanamika aw baadiyatika fa addanta lissalaati farfa sawtaka binnidaay fa innahu laa yasmau mada sawtil muaddini insun wala jinnun wala shay'un illa shahida lahu yawm alqiyamati ni nga ko xamoon léegi nag bu dee sa kër nga xam tukki woo defoo dara génnoo liggéey mbaa dara nag moom bu fekkee tamaloo nit ñi sa noddu ba ñu lay déglu ci waxtu bu jot kon bul noddu jox loo ndigal noddu ki génn rek jëm ci àll ba mbaa muy tukki lañu wax ne kon bu dee moom dongit moom sopp nañu mu noddu ndax addis boobu nga dégg léegi wa amal mar'atu daal jigéen fa in aqaamat ndéem liqaam na fa xasanun kon aj rafet la bu ne xasan rek lu ñu soppale ci jublu wa illaa ndéem liqaamut fala xaraja kon dit bàkkaar di ca nekk daa wax ne jigéen moom ak noddam araam na liqaam nag moom sopp nañ ko bu ko waxee ci suuf waaye ba tey du yëkkati kàddoom moom jigéen bu dee liqaam kon jigéen bu sopp nañ ci moom yaar liqaam ba noppi wax ko ci suuf boole ci yaar yëpp lay boole liqaam gi lu ñu sopp la wax nga ca suuf it mënu caa ñàkk wala yu addinu du noddu li salaat ñel ak julli xable waxtihaa ci njëkk waxtoom wa illa subha ndari suba fala ba sa ayit an yu addina mu noddal laxaa ñel ko fi sudus ci sudus ba al axiri ba aji mujj mi na layli ci guddi ga dafa wax ne day araam nag nga noddal genn julli te waxtoom jotagut ndax nodd da yëgle ne waxtu yu jot na te boo ko defee te waxtu jotagut kon wax lu amul lay doon moo tax kon nodd te waxtu jotut lu araam la ba mu des nag jullik suba moom day ñëw ci waxtu woo xam ne day tombeeg nit ñi di nelaw ñu bëgg nag nodd yeete goo xam ne dana tax ñu yeewu mën a waaj ba dañu àgg ci waxtu jot dëgg-dëgg nga xam ne kon guddi boo ko defee juróom benn xaaj su juróom ñi jeexee ba mu des benn rek daañu sopp nga nodd yeete bu waxtu jotee dëgg nag nga door a nodd gi ñu wooyee salaatu mooy gi ngay waxee asalaatu xayrum minan nawm jooju
ci nodd ga nga xam ne ca la ñuy war a jullee ca la ñu koy waxee bu njëkk kenn du ci waxaale loola waa Tuubaa dañoo aadawoo ñoom dem ba waxtu des rek nga xam ne moom daal bu ñu noddee nii noddu yeete buñ ci tegaati waxtu rek bu tombeek waxtu yu jot ni daal nodd gu mujj gi wal azaanu nodd nag ne ñu koy defee allahu akbar moo ci njëkk bu koy firi nga ne allahu yàlla akbaru moom rek mooy aji màgg mbaa nga ne moo gën a màgg ci kaw boo tolloo leen ni am na leneen lu màgg dafa ko baamuwaat allahu akbar muy ñaari yoon ashhadu dinaa seere ne an naka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallahu ndare yàlla yàlla ko baamuwaat ashhadu dinaa seere ne an naka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallahu ndare yàlla ashhadu maa ngi seere ne anna muhammadan naka muhammad rasulullahi ndawul yàlla yàlla ko baamuwaat ashhadu anna muhammadar rasulullah nga bañ a fàtte ne booy noddu fa sa kàddu yi daaneele da nga koy maas ak néeg waaye doo ko maas nga fa dëkk doo wax allahu akbaru ngay wax allahu akbar dellu ko baamuwaat ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah nga xam jàngaari nga ëx ji ci alfaqeer gi waaye doo maas bu wér ashhadu an la ilaha illa allah tey nga ne allah moo gën an laa teew nag an laa nga gis ñu bind ko ba tey fee nga ne ashhadu anna muhammadar rasulullah moo gën nga ne ashhadu anna muhammadan rasulullah ñoo bëgg nga jàng dar nga ne ku jël daal sàdda ko ci raa te bañ a jàng dan moom nga ne ashhadu anna muhammadar rasulullah nga xam ne bi da nga koy jàngaale foofu su ma turajjihu topp da nga deltoo bi arfaxa ci lu gën a yëkkatiku min sawtika ci sa kàddu ga awwala marratin ci yoon wu njëkk fa tukarriru te ngay baamu at tashahuda seere sa fa taqul te ngay wax ne ashhadu maa ngi seere ne an la ilaha illallah firi woon naa ko léegi ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah naa bu dee ci yoonu Maalik moom gannaaw boo waxee allahu akbar ñaari yoon ci kaw da nga yëkkati ashhadu bu xaw a xumbaale rek ashhadu an la ilaha illallah ñaari yoon ashhadu anna muhammadar rasulullah ñaari yoon bu xaw a xumbaale ba noppi nag dellu yëkkatiwaat leen bu gën a xumb nag yoon wu njëkk wa ku nekk nga waxati ko ñaari yoon nga xam ne li ñu jublu rek mooy bi yëkkatiwaat bu jib mooy gën a xumb yu njëkk ya ne sax jubluñ nga dee yu njëkk ya ba nga xam ne kenn du ko dégg dañoo bëgg yu njëkk yi itam nga yëkkatiku waaye na yu mujj yi gën a yëkkatiku hayya jublu si leen xala salaati ci julli hayya jublu si leen xala salaati ci julli mooy ñëw leen julli gi rek mooy hayya xala salaati waaye nag doo jàng loolu maanaam doo waxe noonu booy nodd hayya xala salaati da ngay dindi ñaar tomb yi ci salaati maas ko ak néeg alsaxir nga maas ko ak néeg daal jàng hayya xala salaa xam ne boobu da nga koy jàngale foofu hayya xala salaa hayya jublu si leen alal falaax jëm ci sabab texe ñëw leen ci julli ñi nga xam ne day tax a texe hayya jublu si leen alal falaaxi ci jëf ji sabab texe hayya xalal falaaxi moom it doo maas hayya xalal falaaxi ci wér ngay dindi masque gi ci falaaxi mi masque yat ci suuf def ko masque néeg te fexe ba jàng ko bañ xam ne jàng nga ko doo wax rek hayya xalal falaax falaa ab àll lay firi boo yemee ci falaa kese ab àll lay firi ngay wax hayya xalal falaax nga xam ne boobu ñëw na fa in kunta dem nekk nga fii ni daayi suba yi ci noddu suba zitta nga dolli xeexu naa fii assalaatu leerub julli xayrum moo gën minan nawm ci noflaayu nelaw te la ko baamuwaat assalaatu xayrum minan nawm moom itam aw am daa xaw a naqaree wax ndax yaari masque yi nekk boo jéem a jàngandoo day metti waaye faaw nga jéem ko faaw nga ne assalaatu xayrum minan nawm jooju faaw nga jéem a wax aw am wax ko ñaari yoon laa taqul bul wax zalika loole fi xayri nidaa subuhi ci lut noddu suba rek ngay wax nag assalaatu xayrum minan nawm waaye bu fekkee geneen julli la boo koy noddal doo wax loolu nga daal di wax nag allahu akbar laa ilaha amul benn booru illallah ndara yàlla te moom itam nga ne laa ilaha illallah nga xam ne boobu day ñëwaale maratan aw yoon waaxidat mu di wenn maanaam laa ilaha illallah benn yoon képp lañ koy wax waaw wal iqaamatu liqaam witrul aji tool la liqaam moom daa tool xam nga nodd moom daa tollantiku baat boo wax ci nodd da nga koy baamuwaat ba mu des laa ilaha illallah moom rek moo amul baamu liqaam nag moom daa safaanoog moom daa tool lu nekk benn nga koy wax ba mu des allahu akbar lañ ciy baamu
am nañuy baamu nag qad xaamati salaatu ci yenn ngir yaay bu dee ci yoon maali amul baamu benn yoon rek la allahu akbar rek moo ci baamu wuute nañ ci dem ci booy li xam na ngay maas bu jub baat ba lu war a maas lu may fa sa kàddu daaneele da ngay wax allahu akbar ndegam da ngaa tax ci bak akbar ji waaye bu fekkee taxawoo ci danga koy maas soo taxaw da ngay wax allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullahi nga xam ne foo toll da ngay maas la war a maas bu fekkee da ngaa taxaw sa kàddu taxaw foofu nag c'est ba maas maas ka néeg ndax arab yi noonu la ñuy def fu ñuy taxawee dañ fay maas ka néeg daam dañu fay taxawee daal te yëpp moom maas ka néeg lañu fiy taxawee ndax loolaa ci war boo day jàng ci naxu allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah daal ne hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru la ilaha illa allah man lañu liqaam nga xam ne foo toll rek maas ko na nga ko war a maas qad qaamat taxaw na asalaatu julli gi lay firi mooy julli gi teew na baabu sifatil amali lii muy buntu melaw jëfe ga fi salawaati ci julli ya al mafrodati ya diwuñ farataal wa maag la nga xam ne yat tasil dana jokk bi xaa ci ñoom minan nawaafili ci ay naafila was sunani ak ay sunna day bëgg wax nag boo dee julli juróom noo leen di jullee ca rukkoo yaag sujjóot yaag taxawaay yaag yépp rek moom noonu la koy tegalee te tàmbali julli suba nag wéy wal ihraamu armal fi salaati julli an taqoola moo di nga wax ne allahu akbar laa yujisiw du doy xayru haadihi kalimati lu may bile baat maanaam boo bëggee dugg ci julli gi ngay wax allahu akbar te ànd yu yéene ji baat boo wax bokkut ak boobu nag du doy boo ne woon sax akbarullahu sax du ko tax a doy boo ne woon allahu azam wecc na akbar ci xëy na maxnaa waaye du doy faaw rek allahu akbar moom nga mën a wax su ko defee dafa war lëkkaloo yéene ji maanaam boo wax sam xel ne yéene naa tisbaar rek mbaa yéene naa julli gi teew daal di wax allahu akbar fi saasa mu sës ci rëkk yow bëgg ñu sësaloo waaye jarul ngay bëgg mu sësaloo nag ba ngay jax-jaxi nag sam xel naa yéenewu ma taw muñ ba tey nga wax ko ci sa làmmiñ ne yéene naa julli sàngam lu may boo ko defut sam xel di jax-jaxi te ci yoonu Maalik moom fekkee nar ngaa jax-jaxi say ba wax ko ne yéene naa nangam daal di ne allahu akbar fa saasa wa tarfaxu da nga yëkkati yaday ko si yaari loxo xadwa man ki bayka ba mu tolloog si yaari mbagg aw duuna zalika wala lu yës loolee dañoo sopp booy kàbbar armal bi yëkkati say loxo ba mu tolloog say mbagg mbaa ba mu nekk diggante say mbagg ak say nopp yëkkati boobu li sopp la bokk na ci ngënee li julli su ma taqarawu topp da nga jàng léegi nag suba la bëgg a tàmbalee nag nga daal jàng ndegam kàbbar nga armal bi jàng mooy ci sës fa in kunta dem nekk nga fi subhi ci suba qara'ta nga jàng jahran ci biral bi umil qur'aan ci fatiha laa tastaftih bul tàmbalee bi bismillahi rahmani rahim ci bismillahi rahmani rahim fi umil qur'aan ci fatiha ja wala fi suurat jaagéenu ci saar wa allati wa nga xam ne baadaha nekk na ci gannaawam ndegam suba la tàmbalee nee na bu dee suba da ngay jàng te biral ko ndax suba sunna la nga biral ko fatiha ngay njëkk a jàng boo noppee teg cew saar waaye nag bul jàngaale bismillahi rahmaani rahim bul ko jàngaale ci fatiha ji bul ko jàngaale ci saar wa ndax yoon wi ñu topp muy yoonu Maalik dañuy sib ku jàng bismillahi rahmaani rahim julli farata te yoon woowu la sëñ bi toppalu boo déggee ne ku koy jàng nag bu mu tax nga diingat ko mbaa dara ngir yee wuute rek waaye yow nga topp rek saw yoon fa iza qulta boo waxee wala daalin faqul waxal ne amin in kunta dem nekk nga wax daka di yow dong aw xalfa imaamin mbaa nga nekk ginnaaw ilimaan watux fiiha te nga koy yelu soo waxee wala daalin ngay wax amin bu dee yaay jul yow dong moom sopp nañ nga wax ko waaye nag ba tey ci suuf nga koy wax doo ko yëkkati wala yaquluha du ko wax al imam iliman fii maa ca la nga xam ne jahara biral na fii ci moom wa yaquluha dana ko wax fii maa ca la nga xam ne asarra yalu na fii ci moom ne boo dee jiite ba ak si ci wala daalin da ngay bàyyi ñi nga àndal wax amin te wax ko ca suuf ñoom itam waaye yow ñagam yaay jiite te da ngay biral bul wax amin boo dee yàlla nag moom nga xam ne yow rek yaay dégg li ngay wax li ci ëpp kon baasee ci wala daalin da nga wax amin ndax xam da nga dégg ilimaan yu am xam-xam bu baax a baax su waxee wala daalin mu wax amin ci kaw boole ci
da nga dégg ci te maamu yi ànd ak moom am ràññi ko bu baax a baax tey wax amin ba jàkk ji yëngutu waaye loolu seenu yoon la noonu lañ gisee te loolu wér la itam ba tey ci hadis kon da ngay jàpp li ngay jàpp te bañ a diingat bañ a gaaw a defe na rek li nga jàng fii rek moo war a am dudul moom du aw yoon Maalik daal moom mooy ku mën di wax amin da ko yàllu ci suuf te ilimaan bu dee biral du ko wax day bàyyi maamam yi wax ko bu dee yàllu dana ko wax waaye ci suuf la koy wax bu dee jul yow dong nag moom da nga ko wax ci yaar yëpp ci biral ak yàllu waaye ba tey ci suuf nga koy wax loolu mooy yoonu Maalik wa fi xawlihi nekk na ci waxam nga iyaaha moom amin fil jahri ci waxtu biral wa ixtilaafun ak wuute dañoo wuute ci ilimaan bu dee biral dana wax amin am du ko wax li wóor ci yoon Maalik mooy du ko wax su ma taxaraw topp da nga jàng suuratan aw saar min tiwaalil mufassali ci way guddi mufassal yi wa in kaanat dem nekk na ak wala di gën a gudd min zaalika ci loolee faxasanun kon aj rafet la bi qadri taxliisi ci kem miir ga miir mooy jaxasoog lëndëm géeg leer gi ci jamonoy fajar googu le daa wax ndegam suba la dañoo sopp nga jàng ci mufassal yu guddi yi loolu nag moo tàmbalee ci xujuraat ba ci xabasa dalee xujuraat ba xabasa nga jàng ci benn saar ci yooyu bu dee julli suba taamu nañ ko bu gënee gudd loolu itam baax na mu ngi takku rek ci na lëndëm nga ak leer ga jaxasoo nga xam ne daal ba léegi bët seetagut daal na waxtu wa yaatoo rek dañ bëgg nga jàng mu gudd ci kaw nag ngay julli yow dong baa nga ànd ak ñoo xam ñoom ñëpp dañoo bëgg julli gu yàgg waaye bu fekkee ni mbooloo mi faral di mel am na ci ñu tawat am na ci ñu bari soxla moom da ngay jàng rek saar yu gàtt yi wa tajharu te ngay biral bi xiraatiha ci jàngam maanaam saar wa da nga koy biral na nga biral fatiha ja fa isa tammat nde mat na asuratu saar wa kabbar te nga kabbar fin xitaatika ci sa sippiku li rukoo jëm ci rukoo fattu makkinu te ngay dëgëral yaday ka sa yaari loxo min rukk patay ko ci sa yaari bati woo watu saw yi te nga yemale zahraka sa gannaaw mustawiyan mbir mu ngi aji yemoo wala tarfaxu te doo yëkkati rësaka sa bopp wala tutati uxoo te doo ko sëgal watu jaafi te nga soreele bi dab xay ko ci sa ñaari përëg xan jambay ko wël sa yaari wet muy sa yaari poqtaan wata taqidu te ngay fas alxudoox toroxlu ga bi taalika ci loolee bi rukoo xay ko ci sa rukoo wa sujoodi ko ak sa sujoot nee na boo jàngee faatiha ak saar ba mu àgg rukoo moo ci sës nga daal di wax allahu akbar booy tàmbali sëgg tàmbali wax allahu akbar yow bëgg boole wax gi jëw gi boo sëggee rek ba say téng jege say bëti woom rukkoo am na waaye dañoo sopp nag nga jàpp ci say woom bu dëgër loxo bu dëgër ci bëti woom yi loolu mooy tax rukkoo bi gën a mat su ko defee itam nga fexe ba sa gannaaw sa bopp yépp maase gannaaw gi doo ko dooxal doo ko xoggil bopp bi doo ko téenal doo ko sëgal xam ne yépp day maase bi sañoon tam say përëg soli say poqtaan tuuti bañ cee sës rek loolu lépp nag nga fas ci yéene toroxlul sa borom màggal sa borom rek ngay jublu ci loolu lépp moo xam ne ngay rukkoo moo xam ne ngay sujjóot day xaw a nuru kuy jëf ci fi dox waaye da nga ci yéene màggal ak toroxlul sa borom wala ta doxoo déet ngay ñaan fii rukkoo xëy ko ci sa rukkoo maanaam nag boo toolee ci rukkoo da nga sàbbaal waaye doo ñaan xam nga ñaan mooy yàlla nag mu may nangam loolu kenn du ko wax ci booy rukkoo moom da ngay sàbbaal rek subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi mbaa nga wax leneen waaye ci xeet sàbbaal yi waaye bul ñaan foofu yàlla may ma nangam waxal inchita ndem soob na la subhaana rabbiya tudd naa seetlu sama borom al azimi kay aji màgg wa bihamdihi te maa ngi nekk ci jantam maa mën ngaa wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi noonu laa ko waxee woon léegi walay sa fii zalika déet muy nekk ci loolee tawqiitu xawlin day talug wax wala xadd déetu limite ba tey fi lub si muy nekk ca saaga dafa wax ne bi wax ne ñaata yoon ngay wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdi jàpp nañ daal boo ko waxee ñetti yoon yu teey moom diggu doomu na baax na waaye bu ko yéesee du ko tee baax bu ko ëppee ñett du ko tee baax boo waxutoon dara jàpp ci teewoom itam mu doy dañoo sopp rek wax ngay wax loolu ci bi nga jàpp ba teew yu waaye gëneel rek nga bàyyi bu fekkee waxoo fa dara di ne itam boo jàpp ci teewoom faaw nga toog fa nangam minute te dañuy bàyyi ba nga ne tekk mënta ñàkk dañoo waxoon ne bokk na ci faratay julli foo toll ne tekk ba say cër daal kon boo jàppee ci teewoom lu néew da nga ne tekk bu cër yi daal lu yées loolu moom du doy bu loolu amee loo ci dolliwaat muy sunna waaw bi nga ne tekk bu cër yi daal loo ci dolliwaat sunna la su ma tar foofu toog te nga yëkkati la ësëk sa bopp wa anta te mbir mu yow qaa'ilun aji wax nga samihallahu liman hamidah maanaam boo siggee ci rukkoo bi ngay wax samiha dégg na allahu yàlla liman ñeel ka nga xam ne hamidahu sant na ko li muy tekki mooy yàlla nangu na ñaanu ka ko sant
am na xisa buñ ci nettali xëy na duñ ko mën a guddal fi waaye daay wax naam ajaaba duha aman hamidahu lay tekkee su ma taxul topp da nga wax allahumma yow buur bi rabbana yow sunu borom wala ka ñaanal alhamdu cant ga in ko ndem nekk nga wax dëkk yow dong bu fekk yow rek yaay julli yaa def ngay wax boo siggee ci rukkoo bi ngay wax samihallahu liman hamidah ba noppi nag waxaat allahumma rabbana wala ka alhamdu xam ne kon boo dee julli yow dong ngay boole sunna seen ngëneel li da ngay siggee ci rukkoo bi daal di wax samihallahu liman hamidah ba noppi tam du tee nga waxaale allahumma rabbana wala ka alhamdu wala yaquluha du ko wax al imam iliman te wala yaqul du wax al maamum samihallahu liman hamidah wa yaqul day wax allahumma rabbana walakal hamd maanaam bu fekkee am na kuy jiite am ko ànd ak moom dañ koy séddoo kay jiite mooy taxoo wax samihallahu liman hamidah ka ñuy jiite mooy maamum maanaam kay toppee muy maamum mooy taxoo wax allahumma rabbana walakal hamd kenn ku ne féetiwoo leen wa tastawi te nga yemoo qa'iman bir mu ngay aji taxaw mutma innan tay aji dal mutarassilan tay aji yolomlu maanaam boo siggee ci rukkoo bi ngay dellu ba taxaw jonn ba ne tekk boo jàppee ci wooñ ba siggi day aajo nga siggi ba àgg ba taxaw jonn mel ne ba nga sëggagutoon siggi googu ba taxaw jonn ba cëri jub farata la nga bàyyi ba ne tekk door a jàll sujjóot it ba tey farata la xam ne kon ñaar ngi foofu ngay taxaw jonn ba noppi ne tekk door a jàll su ma tax yi topp da nga rot saajidan bir mu ngay aji sujjóot laa tajlis bul toog ba noppi su ma tasjudu topp ngay door a sujjóot waaw ndegam xawi koo nga ca kaw di sujjóot si da ngay jekki-jekki sujjóot rek waaye bëgguñu nga toog ba noppi door a sujjóot ndax foofu amutub jataay ngay jekki-jekki daal di sëgg rek sujjóot wattu kabbiru te ngay kàbbar fin xitaatika ci sëg sippiku ba ci sëg rek li sujjóot jëm ci sujjóot ba fattu makkiru te ngay dëgëral jab xataka sëb ja wa an faka ak sa bakkan minal ard ci suuf wattu baashiru te ngay jonjoo bi ka fay ka ci siyaari te al arda suuf sa ba sitan mbir mu ngay aji tàllal yedday ka siyaari loxo mustawi ya tey ni mbir mu ñu aji yemoo ilal xiblati jëm xibla daa wax ne boo dee sujjóot ngay teg sa jëm ne degg moo bakkan bi bu mu def yëngatoo ko dalaat da ngay teg rek jëbi ak bakkan mu ne degg rek benn yoon bi jar nga di ko fës na bari ca gaañ waaye dañoo bëgg mu ne degg rek nga xam ne ni bakkan bi tegoog jëbi moom nekkul yëngatoo ko dal nekkul di jóo ko dalaat dañoo sopp itam say téng nga andi ko ba mu jege ak say nopp waaw dañoo fu nga dëpp sëg jë nga indi say loxo say téng fu nga koy rëppeel mu ñëw ba jege nopp yi loolu tàmm nañ ko ba tax mu naa taj xaluhuma da nga leen def ñoom ñaar xad wa udunay ko fa tolloog sa ñaari nopp aw duuna taalika wala lu yées loolee wa kulli taalika mboolem loolee waa si xon aji dagan la maanaam mën nga aji rëppeel loxo yi mu tolloog nopp yi mbaa mu dem ba jege ko noonu népp rek baax na xayra an naka ndare naka yow laa taftarishu doo laltaay diraaxee ka sa ñaari xasab fil ard ci suuf maanaam boo sëggee di sujjóot dañoo bëgg sab xasab doo ko tëral ci suuf ak jur ni mu def ak jur bu gooree ngay gis xasab bi ci boppam àgg ci suuf mel na nii ma koy bëgg a wanee doo ko def wala tadum te doo tàppe xaddu dayka sa ñaari përëg xaddu dayka sa ñaari përëg ilaa jam bayka jëm ci sa yaari wet muy sa yaari poqataan walakin waaye tu jannihu da nga yërale mooy da nga xaw a soreele bi ximaaj ñoom ñaar taj nii ak yërale wasatan guddi guddoom noonu nga sëggee di sujjóot dañoo bëgg say përëg xaw a sori say poqataan waaye taamuñu say përëg ci say poqataan bu wér da koy xaw a sori tuuti rek mu digg doomu wa takkoonu dana nekk rijlaaka sa ñaari tànk fii sujjóodika ci sab sujjóot qaa'imatayni di aji taxaw mooy di aji yëkkatiku wa butoonu ibhaamayhima te biir seen ñaari baaraami day ilal ard jëm na suuf ina bi nga sëggee noonu di sujjóot dañoo tàpp noonu nga sëggee di sujjóot fi mu toll nii noonu nga sëggee boo ko dee seet say tànk ci gannaaw itam mën naa tëdd fi suuf waaye say tànk yëkkatiku ko defee baaraam yi nga samp leen biir baaraam yi day jëm suuf loolu lañ taamu mel ne nii ma koy bëgg a wanee wa taqul da nga wax in shita ndeem soob na la fii sujjóot yi ko ci sab sujjóot
subhanaka sorelal naa la lépp leerul ci yow rabbi yow sama borom zalamtu tooñ naa nafsi sama bopp wa xamiltu te jëf naa su an jëf ju ñaaw waxfir yàlla na nga jéggal lii ñeel ma aw xayra zalika wala lu dul loolee in chita ndeem soob na la nee na boo sëggee bay sujjóot nag mën ngaa boole sabal ak ñaan lim la waxagul nag sabal rek la dana ëpp wax nag subhana rabbiyal a'la dolli ca allahumma ighfir li boo nee subhana rabbiyal a'la loolu ak sabal la sama borom tudd naa sa sell yow mu màgg mi boo ca boole allahumma ighfir li yàlla na ma jéggal nag mu daal nekkum ñaan nga wax ko gën gaa néew ñetti yoon te mu tey waaye nag boo waxul dara itam mu baax boo ko waxee lu yées ñett mbaa lu ko ëpp it mu baax ba tey ñaan gi mu la wax tàmbalee subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa hamiltu su'an faghfir li ba tey baax na waaye leneen loo wax itam mu baax ci xeeti sàbbaale wa tadduhoo da nga sañe ñaan fi sujjóot ca sujjóot ba in shi'ta ndem soob na la xam nga dañoo waxoon ne boo dee rukoom na ngay sàbbaal kese waaye doo wax yàlla may ma nangam bi ngay sujjóot nag moom mën ngaa ñaan bu baax a baax ndax dañoo wax ne sax booy sujjóot ngay gën a jege sa borom foofu nag kon loo bëgg a ñaan rek mën nga koo ñaan boo ca boolee nag rukoom na ngay sàbbaal kese waaye doo wax yàlla may ma nangam bi ngay sujjóot nag moom mën ngaa ñaan bu baax a baax ndax dañoo wax ne sax booy sujjóot ngay gën a jege sa borom foofu nag kon loo bëgg a ñaan rek mën nga koo ñaan boo ca boolee nag ci subhaana rabbil a'la allahumma ighfir li jooje nag kon ak ñaan lay doon walaysa li tooli dalika déddi ñeel yàggaayub loolee waxtu wa aqalluhu waaye gën jaa néewum an tatma inna moo di bu dalee mafaasiluka say tengo mutamakkinan mbir mu koy aji sax wala mbir mu koy aji dëgër daa wax ni boobu nga sëggee di sujjóot ñëw ñu faaw nga am fa nangami minute mbaa dara waaye nag lu néew nga ne fa teg ba cër yi dal ndax dañoo waxoon ne foo toll ne fa teg ba cër yi dal moom farata la kon nag ne fa teg ba cër yi dal mënta ñàkk gannaaw bu cër yi dalee nag loo ci yokk mu doon sunna su ma tarfamu topp da nga yëkkati ra'saka sa bopp bi takbiir yi ànd ak wax allahu akbar fa tajlisu te ngay toog fa tasni te ngay lem rijlaka sa tànk al-yusra bay càmmooñ fii juloosi ko ci sab jataay bay nas sajada tey ne diggante ñaari sujjóot ña watal si ko te ngay samp aliyum naa tànkum ndeyjoor ba wa butoonu asaabiha te biir ay baaraamam ilal ard jëm na suuf wa tarfaxu te nga yëkkati yaday ka sa yaari loxo xanil ard jële ko ci suuf xalaa rukk ba tey ka teg ko ci sa ñaari batiwoo li muy wax ni mooy ba nga sëggee sujjóot nag ba ne tekk ba say ci dal da ngay def yëkkat te boo yëkkati ko nga booleeg wax allahu akbar ndax dañuy taamu looy jëf rek boole jëf gi wax gi allahu akbar boo toogee diggante ñaari sujjóot ñi am na nu ñu taamu nga tooge na mooy dañoo bëgg nga lem sa tànku càmmooñ te bañ caa toog sa tànkum ndeyjoor nag moom nga bàyyi ko mu yëkkatiku bañ a tëdd fi suuf ba àgg te itam ay baaraamam jëm suuf su ko defee nag nga ne yëkkat say loxo na nga ko tege woon ca ba ngay sujjóot mu dend ak say nopp nga ne yëkkat say loxo nag teg ko ci sa ñaari batiwoom mooy loxob ndeyjoor tegu ci batiwoomu tànkum ndeyjoor loxob càmmooñ moom it nga ne ko tegg ci batiwoomu tànkub càmmooñ foofu nag moom doo fi yëngal benn baaraam boo toogee diggante ñaari sujjóot doo fi yëngal benn baaraam ni mu wax ni moom lañ bëgg nga toogee ko nag boo toogee diggante ñaari sujjóot moom lay bëgg a wane nii waaye jëfewut te itam kii déglu mu xam ne melo ñu wax yëpp lu ñu sopp rek la waaye boo ko bàyyi itam dafay julli gi baax waaye ni mu ko waxee nag moom lañ ci gën a taamu tumma tasjudu topp da nga sujjóot as-saaniyata sujjóotu ñaareel ba kama faxalta na nga defee woon awalan ci njëlbeen xam nga wax na la ni ngay sujjóoti benn sujjóot bu ko defee na nga del sujjóot na sujjóotu ñaareel ba na nga sujjóoti woon bu njëkk ba suma taqoomu topp da nga jóg minal ardi bàyyikoo ci suuf kama anta naka yow moo tamit den mbir mu ngay aji sukkandiku xalaa ya day koy sa yaari loxo laa tarjaxu doo dellu jaali san mbir mu ngay aji toog di taqooma ngir nga jóg min juloo sin di bàyyikoo ci jotaay walakin waaye kay kama dakar na ma tudde woon rek lakka ñeel la daa wax ne bi nga amee benn rakka te mooy bi nga sujjóotee sujjóotu ñaareel ngay def yëkkat rek daal jëm ci kaw
xam nga léegi jóg jëm ci rakkum ñaaral rek moo des ngay def yëkkat daal dem ci kaw rek waaye bu toog ba àggal nag door a jóg xam nga fu amul jotaay boo amee benn rakk dong ngay def yëkkat rek daal wuti rakkum ñaaral bi waaye foofu nag bul fi toog ba noppi door a jóg ndax kon day mel ne da nga faa def jotaay boo xam ne dëkku fa watu kabbaru te ngay kabbar fii xaali xiyaamika ci waxtu sa jóg ñoo bëgg itam boo tàmbalee jóg rek tàmbalee waxaale allahu akbar ndax ñoo bëgg rek booy julli moom looy def rek boole jëf jéeg wax gi allahu akbar ba mu des nag boo amee ñaari rakk jëm ci ñetteel moom daañu ko wax moom dañoo bëgg rek nga bàyyi ba jóg ba taxaw jon door a wax allahu akbar su ma taqaraw topp da nga jàng kama xarata na nga jàngi woon fil ula ci rakk bu jëkk aw duuna zalika wala lu yees loolee léegi taxaw nga ci rakkam ñaareelu suba dañoo bëgg nag nga jàng ba tey ci saa yu guddi yi na nga defoon ci rakk bu jëkk ba waaye nag bii mën naa gën a gàttalew saar ndax dañoo bëgg faawu foo ko fekk rakkam ñaareel gën a gàttalew taxawaay rakk bu jëkk ba waaye lu tee moom itam rek nga jàng ko ci saar yu guddi yi ndegam yow rek la mbaa nga ànd ñu sawar ci julli gu yàgg waa taf xam te ngay def mis na saalik kem loolee sawa an mbir mu ñu way yemoo nga xayra an naka ndare naka yow taq nat da nga xunóot bax da rukkoo ci gannaaw rukkoo wa in shiita dem soob na la xanat da nga xunóot qabla rukkoo ci njëkk rukkoo ba'da tamaamil qiraat ci gannaaw matu njàng ma ba'da tamaamil qiraati daa wax ne rakkam ñaareel bi moom ci suba na nga defoon ci rakk bu jëkk ñoo bokk waaye nag am na lu ñu wutee mooy am na xunóot te rakk bu jëkk ba amu ko woon daa wax ne bu la neexee nga rukkoo ba siggi door a xunóot nga xam ne kon boo xunóotee baagal da ngay jàll sujjóot waaye loolu bariwuñ koo def li ëpp def kay mooy li mujj wax mooy boo jàngee saaro ba mu jeex wala ngaa rukkoo waaw kay foofu nga xunóote boo xunóotee baagal nag door a sëgg rukkoo nag loolu daal lañ gën a miin teewul nag loo ci def rek mu baax mu wax nag ñaanu xunóot wal xunóot nag biñ taamu ci yoonu Malik mooy nga ne allahumma yow buur bi innaa naka nun nasta'inuka dana nu sàkku sa ndimbal wa nastaghfiruka te nu sàkku sa njéggal wa nu'minu te nuy gëm bi ka ci yow wa natawakkalu te nuy wakkirlu alayka ci yow wa naxnaaw te nuy toroxlu laka jëm si ci yow wa naxlaaw te nuy summi ko ci jépp diina judul sa joj wa natruku te nuy bàyyi man képp koo xam ne yàq furuka dina la weddi suñ boroom noo ngi sàkku sa ndimbal di sàkku sa njéggal di la gëm di wakkirlu ci yow di toroxlu jëm si ci yow di set wecc ci jépp diina judul sa joj tey bàyyi képp ku la ñemee weddi allahumma yow buur bi iyaaka yow dong na'budu la ñuy jaamu wala ka ngir yow rek nu salli la ñuy julli wa nasjudu la ñuy sujjóot wa ilayka jëm ci yow rek nasxa la ñuy dox wa naxfidu te ñuy gaaw narjoo dana nu yaakaar rahmataka sa yërmande wa naxaafu te ñuy ragal xadaabaka sa mbugal al juddaka aji tar inna xadaabaka naka sa mbugal muy xiqun aji yéeg la maanaam aji joti la bil kaafirina ci way weddi ñu yàlla suñu boroom yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy julli la ko sujootal yow rek la ñuy gaaw jëm ci sa ndigal di yaakaar sa yërmande di ragal sa mbugal gu metti gi sa mbugal jëmale ko ci yéefar ya te musal nu ca nun ñi la gëm tuma tafaw topp na nga def fii sujjóor ca sujjóor ba wal juloo si ak jataay ba kama taqaddama naka mu jiitoo woon rek minal was fii ci melo xam nga léegi taxaw nga ba xunóot ba àggal li des nag mooy jàll sujjóot mais nag boo jàllee di sujjóot ak na ngay toog yépp moom dama ko waxe woon rek rakk bu jëkk ba ñoo ko bokkule fa isa jalasta ndem toog nga baax das sajda tey ni ci gannaaw ñaari sujjóot ña na sabbata nga samp rijëla ko sa tànk alyum naa bay ndeyjoor wa bustoonu asaabiha te biir ay baaraamam ilal ardi jëm na suuf wa sanayta te nga lem alyusra tànku càmmooñ ba wa afdayta te nga féetale mooy te nga àggale bi alyatika ci sa njekkikaay ilal ardi mu jëm suuf wala tax xot te bul jekki xalaa rijlika ci sa tànk alyusra bay càmmooñ daa wax ne am na melo woo xam ne weesoon nga ko léegi ci bi nga toogee diggante ñaari sujjóot ba tey boo toogee gannaaw ñaari sujjóot ni te mooy taaye ji nga xam ne moo ngay bëgg a def ndax suba ñaar rakk la te li ma wax léegi mooy nga noppi ci rakkam ñaareel gannaaw boo sujjóotee ñaari sujjóotam kon rakkam ñaareel boobu kon toog taay rek des daa bëgg nag nga samp sa tànku ndeyjoor yëkkati ko bañ a tëdd bopp càmmoñ mi nga lem ko
te bañ caa toog xam ne sa njekkikaay day àgg ci suuf moo tax mën naa bu toog sa tànku càmmoñ wane woon naa ko léegi wa in shi'ta ndéem soob na la xanayta nga lunkal maanaam nga dëngal alyum naa tànku ndeyjoor ba fintisaabiha ca sampoom nga fa jaalta te nga def jam ba bahmiha wàllu baaraamu déyam ba ilal ardi mu jëm suuf fa waasihun aji dagan la tumma tatashahhadu topp da nga taaya xam nga daa waxoon ne tànku ndeyjoor bi da nga ko yëkkati baaraam yi sampu waaye mu ne bu la neexee nag nga xaw koo dëngal tuuti rek nga xam ne wetu baaraamu déy wi mooy jëm suuf waaye du sampu dëgg-dëgg du yëkkati ko ba noppi baaraam yi sampu dëgg-dëgg mel ne nii ma koy bëgg a wanee ndegam suba nag moom ñaari rakk rek la kon na ngay taaya kon daal di sëlmal mu far la andil nag taaya wat tashahudu taaya nag boo ko bëggee def ni nga koy defee ngay wax attahiyaatu mboolem baadi yi tegtale ngóor lillahi aji nekk la ñeel yàlla azzakiyaatu mboolem jëf yu sell yi lillahi aji nekk la ñeel yàlla attayibaatu mboolem baat yu tey yi assalawaatu ak mboolem julli yi lillahi aji nekk la ñeel yàlla da nga ne baat yi nga xam ne mooy tegtale ngóor ak màgg yàllaa ko moom baat yi nga xam ne ñooy tegtale jëf yu sell yi mbaa baat yu teey yi yépp yàllaa ko yeeyoo ba tey julleen ñaan yàlla rek yeeyoo ñu jullil ko yàlla rek yeeyoo ñu ñaan ko assalaamu jàmm yàlla alayka yàlla nekk ci yow ayyuhan nabiyyu yow yonante bi wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatuhu ak i barkeem assalaamu jàmm yàlla alayna yàlla nekk ci nun wa ala ibadillahi ak ci jàmm yàlla ya assaalihiina ñi way baax ashhadu maa ngi seere ne annaka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla wahdahu moom rek laa sharika amul jan aji bokkaale la hoo ñeel ko wa ashhadu te maa ngi seere ne anna muhammad naka muhammad abduhu jaamam ba wa rasuluhu tey ab yonanteem loolu mu def assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu am na ñuy jàng assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi am nañu ci dolli taxaala ba tey waaye lépp rek benn la soo agsee ci abduhu wa rasuluhu nag foofu la taaya jiyam taaya nag moom daa bari nettali waaye bi mu la jox nii moom mooy ñëw ci yoonu Maalik te dañ koo tànn ci Omar ibn Khattab moo toogoon ca kaw minbar ba jàng ko ñuy dégg ñu mokkale ko ca moom nag boobu la Maalik moom taamu dañoo wax ne li nga njëkk a wax ne attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillah yonante bi moo ko nuyoo suñ borom fayee ko assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu malaaka yi seen bopp daal di wax nit assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin li ci topp nag moom mooy yeesal pas-pasu lislaam ak seere si muy ashhadu an la ilaha illallah ba mu daanu fa in sallamta ndéem salmal nga baxda haza ci gannaaw lii ajji sa aka mu doy la xam nga dégam suba ñaar rakk dong la boo taaya ba noppi salmal dong moo ci war a topp xam nga nag lii mooy taayam di mujj kon amul beneen taaya boo ci tegaat du tee nag nee na bu la neexee nga yem rek ci abduhu wa rasuluhu bañ caa teg dara lu muy daal sëlmal bi saas waaye nag la gën mooy taaya ja nga mën a sëlmale moom nga julli ci yonante bi wala batiku ñaan ba noppi bala ngaa sëlmal ñaan nga boo ko mënee ci arab duñu taamu nga wax ko ci lu may ci arab waaye bu fekkee li nga bëgg a ñaan yàlla mënu ko wax ci arab mën nga koo wax ci làmmiñ wala soob ci làmmiñ wa nga nàmp moo tax mën a woo mimma bokk na ci la nga xam ne tasjiduhu da nga ko dolli inchita ndeem soob na la mu ne bu la neexee nag boo agsee ci abduhu wa rasuluhu nga dolli ci lii mu lay bëgg a wax lii nag moom dina xaw a gudd ñu ngi tàmbalee ci wa ashhadu danaa seere ne anna lësi naka la nga xam ne jaa adikkee ne bisi ci moom muhammad xaqun dëgg la wa annal jannat ak naka àjjana xaqun dëgg la wa anna naara ak naka sawara xaqun dëgg la wa anna saaxat ak naka bis penc aatiyatun aji dikk la laa rey ba amul benn sikki sàkk fiihaa ca moom wa anna laax ak naka yàlla yebaxatu dana dekkal man képp koo xam ne fil qubuuri nekk na ci bàmmeel ya waaye nag ak ñu nekkul ci bàmmeel itam dañ ko waxe noonu rek ne man fil qubuuri waaye ku awrab lekk mbaa mu lab ci géej mbaa am ndox meneen ndox itam du tee ñu dekkal ko maanaam nga wax ne maa ngi seere ne li Muhammad andi lépp dëgg la àjjana lu am la sawara lu am la bis penc luy ñëw la amul benn werante te it képp ku deexoon yàlla dana ko dekkal allahumma yow buur bi salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa muhammadin ci muhammad wa xalaa ali muhammadin ak ñooñ muhammad warxam yàlla na nga yërëm muhammadan muhammad wa ala muhammadin ak ñooñ muhammad wa barik yàlla na nga dolli barke xalaa muhammadin ci muhammad
wa ala ali muhammad ak ñooñ muhammad kama sallayta ni nga terale woon wa rahimta ak ni nga yërëme woon wa barakta ak ni nga barkeele woon ala ibrahima ci ibrahim wa ala ali ibrahim ak ñooñ ibrahim fil alamin ci mbindeef yi innaka naka yow hamidun ku ñu sant nga majidun aji tedd nga loolu la ñu tudde as-salaatu al ibrahimiyatu moom itam daa bari ay nett lool ci addis waaye bii la ci sëñ bi moom tànn ba andil la ko fii am na ñoo xam ne nag ndegam li mu wax daa bari buñu agsee fee abduhu wa rasuluhu dañ ci yokk li tàmbalee ci wa ashhadu anna lasi ji ba ci hamidun majidun xam nga su boobaa julli nga ci yonante bi ñu teg ci nag rabbana atina fi dunya xasana ba mu daanu daal di wax asalaamaaleykum xam ne kon boo ko waxee julli nga ci yonante bi ñaan nga itam door a salma waaye gut li mu lay wax daal moom matagut mooy da nga ciy teg allahumma yow buur bi salli yàlla na nga dool tedd nga xala malaikatika ci say malaaka wal muqarrabina ak ñañ jegeñal wa xala ambiyaika ak ñañ solo sax mooy ña nga solo rek wal mursalina ak ñañ yónni wa xala ahli taaxatika ak ñañ sag topp ajmahina mboole seen mooy yàlla sa malaaka yépp yàlla nga leen dooli teraanga rawante na ñi nga ci gën a jegeñal sa bopp dale ci jibril mikaayil israfil hasrail yàlla yàlla nga dooli teraanga itam mboolem ñi nga wax yu ba noppi te digaloo leen jottali ak mboolem ñi nga wax yu ba noppi digal leen jottali mooy ña nga solo ak ña nga yónni ak mboolem sax ñi nga xam ñoo lay topp yàlla nga leen dool li njéggal ak yërmande allahumma yow buur bi irfir yàlla na nga jéggal lii ñeel ma wali walidayya ak ñeel sama yaari waajur wali a'immatina ak ñeel sunuy kilifa wali man ak ñeel képp koo xam ne sabaqanaa jiitu woon nanu bil imaan ci gëm maxfiratan njéggal xasman gu dog sunu borom yàlla nag ma jéggal samay waajur ak mboolem sunuy kilifa muy borom xam-xam yi muy sunuy njiit ak képp ku nu jiitu woon te gëm la rek muy saxaaba yaak ña topp ci seen gannaaw jéggal leen jéggal gu dog allahumma yow buur bi innaka naka yow asaluka dinaa la ñaan min kulli xayrin ci yépp yiw sa alaka woo ñaanoon na la minhu ci moom muhammadul muhammad nabiyu ko kay sab yonante wa ahmadu tamay muslu bi ko ci yow min kulli sharrin ci yépp ay istahaasaka woo sàkk woon na laa muslu minhu ci moom muhammadul muhammad nabiyu ko may sab yonante wax ne ne ñaan googu ñaan gu matale la ndax suñu borom maa ngi lay ñaan yépp yiw woo xam ne sa yonante mas na la koo ñaan te jombul ci man maa ngi lay ñaan nga mayam ko te lay ñaan nga musul ma ci yépp ay woo xam ne sa yonante mas naa ñaan nga musul ko ci may itam nga musul ma ca allahumma yow buur bi ixfir yàlla nga jéggal lanaa ñeel nu maa la nga xam ne xaddam naa jiital nañ ko ci ay moy wa maag la nga xam ne axar naa yeexe nañ ko ci topp wa maag la nga xam ne asrar naa nëbb nañ ko ci moy wa maag la nga xam ne axlan naa feeñal nañ ko ci ay moy feeñal nanu ko ci ay moy wa maag la nga xam ne anta yow axlamu yaa gën a xam bii ca loolee min naa ci nun rabbana yow sunu boroom aatina yàlla na nga nu jox fi dunya ci àdduna xasanatan wépp yiw wa fil axirati ak ci àlaxira ba tey xasanatan wépp yiw waqinaa yàlla na nga nu fegal xazaban naari mbugal gu sawara sunu boroom yàlla na nga nu baal lan jot a jiital ci ay moy ak lan yeex a def ci ay moy ak lan ca làq ak lan ca feeñal ak la nga xam ne sax yaa ko xam te nun xamuñu ko mbaa nu fàtte ko teew fàttewoo ko yàlla nag nu may ci àdduna lépp lu yiw may nu ci àlaxira lépp lu yiw te fegal nu mbugal gu sawara wa a'uudu dinaa muslu bika ci yow min fitnatil mahya ci fitnay dund wal mamaati ak dee wa min fitnatil xabri ak ci fitnay bàmmeel wa min fitnatil masih ak ci fitnay masih ad dajjaali ka di ab fenaakoon wa min hazaabin naari ak ci mbugal gu sawara wa suu'il masir ak ñaawug mucc assalaamu jàmm xaleyka yàlla nekk ci yow ayyuhan nabiyyu yonante bi ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatu ak ci barkeem assalaamu jàmm yàlla xale naa yàlla nekk ci nun wa ala ibadillah ak ci jàmm yàlla yi assaalihin ña deway baax su ma taxoo topp da nga wax nag assalaamu aleykum taslimatan ab salmal waaxidatan bu di benn xan yow mi ni ko wali sawet ndeyjoor taq siidu da nga jublu bi xaa ci moom xubaalata wacc ka njëxul sa kanam watata yaa mënu da ngay ndeyjooru bu di asika ci sa bopp xalilan tuuti li ngay daaneele sa ñaan daal mooy yàlla nag ma musal ci fitnay dund nag mooy di dund ba noppi di soxlawoo lu dul yàlla ba tey musal nu ci fitnay dee mooy ñàkk deexaale gëm musal nu ci fitnay bàmmeel ni ki laaj mu metti maag
mbugal yi ba mel yaa ngi demee noona musal la ci fitna yi kii wax naa day ñëw ci mujjug jamono tudd almasiixu dajjal te bu dikkee woote ne man yàlla laa amee ajjanaam amee sawaraam ku ko gëm mu yóbbulu ci àjjana ja ku ko weddi mu yóbbulu ci sawara wa mais suñu borom kooku de bu fekke naa ko yàlla nag ma ci musal ci fitnaam ba mu ci ja musal ma itam yàlla ci mbugalum sawara muy ba min xasaabi naari ji musal ma itam ci mujj gu ñaaw yépp yàlla musal ma ci soo agsee foofu nag nga door ne assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin waaye daa mel ne am na ñoo xam ne ñu wax ne ñu tàmbalee assalaamu alayka ba ci saalihina ji da ko wax rek waaye taxul net li ba dëgër waaw net li boobu daal moo wax dëgg yàlla li ñu gën a jàpp mooy lépp mi ngi yem ci wasoil masiri ji rek bu ko defee na nga daal di wax assalaamu alaykum boo ne assalaamu alay ba mu des kum ji nga xaw a dundoo tuuti ci sa wet ndeyjoor nga xam ne ku la féete woon ci gannaaw di seen sa pegg leex dundoo googu tuuti dañ koo sopp bokk na ci ngëneel yi xaagazali ki ñi nag yaf xalu lay def al imaamu ilimaan wa rajulu ak waay wax dafa moom rek nee na benn sëlmal bi dong nag bu dee yow dong yaay julli am la kenn moom ngay def ba tey bu fekkee yaay jiite itam benn sëlmal boobu rek ngay def bu dee ci yoonu Maalik moom boo dee julli yow dong mbaa ngay jiite doo weestu benn asalaamaaleykum wa amal ma amoon daal maa moom fa yusallimu day sëlmal waahidatan benn yetta yaa mënu boobu day ndeyjooru bi xaaj ci moom xalilan tuuti wa yaruddu tamit delloo uxra beneen xalal imaam ci ilimaan ba xubaala taxaw ci njëxam yushiru dana junj bi ak moom ilayhi jëm ci moom wa yaruddu tamit delloo xalaaman ca ka nga xam ne kaana nekkoon na sallama di salmal xale yi ci moom xalaa yasaari yi ci càmmoñam ba fa indam yekku ndéem nekkutoon sallama di salmal xale yi ci moom ahadun kenn lam yarudda kon du delloo xalaa yasaari yi ci càmmoñam ba chey an dara nee na boo doonee maamum nag mooy am na ku la doon jiite te ngeen toogee di julli am na ku la féete ci wetu càmmoñ boole ci kon na nga wax asalaamaaleykum ñetti yoon ndax ngay wax asalaamaaleykum bi nga xam ne mooy farata mel ne bu doon ñëw dong nga waxaat ndànk nag asalaamaaleykum junj ko jëmale ko ci sa ilimaan bi lay jiite bu fekkee am na ku la féete woon càmmoñ nag te am na ci julli ga lu matub ràkk nga wàññal ko ci càmmoñ moom it wax ko ndànk asalaamaaleykum bu fekkee kenn féete wala càmmoñ yaa mujjoon ci rang ba ci wet googu nag sa càmmoñ kenn nekku fa woon ba am na ko fa nekk waaye amul sax julli lu matub ràkk bu mujj ba la ñëw te fekkul jàpp ci wóom ya kooku dañ koy jàpp ni amul dara ci julli gi ba tey foofu doo fa delloo dara waaye ji xalu dana def yedday yaari loxoom fii tashahudihi ci biir taayaam ja xalaa faxidayhi ci kaw ñaari luppam rek wa yaqbidu tamit nga asaabiha yadihi baaraami loxoom alyum naa bay ndeyjoor wa yow bu sutu tamit tàllal asababata baaraamu sànnikaay ba yushiru dana junj biha ak moom waqad nasaba te fekk na mu samp xarfaha catam la ilaaw ci jëm ci kanamam nee na boo toogee bay taaya da ngay jël say loxo teg ko ci kaw say lupp su ko defee dana leeral ne loxo càmmoñ bi moom ay baaraamam doo ci bank benn doo ci yëngal benn waaye na loxom ndeyjoor it moom dañoo bëgg nga bank baaraamu sàngaleñ bi ak ba sës ci moom ñu koy wooye ndombur ak ba ci sësaat ñu koy wooye baaraamu diggatu nga tàllal nag baaraamu sànnikaay ak baaraamu dëy yooyu yaar moom doo leen bank su ko defee nag lim njëkk wax mooy baaraamu sànnikaay bi da nga koy tàllal mu ne sant rek mel ne kuy joxoñ loolu nag jenn wax la daa am ñu wax yëngal gi am ñu ne déedéet da nga koy tàllal rek noonu bañ koo yëngal bañ koo def dara lim njëkk wax nag mooy tàllal gi bañ koo yëngal nga koy tàllal mu ne sant rek jëm ci sa kanam moo tax mu teg ci waxtu li fa wuuteef na fii taxriikihaa ci yëngalam nga am na ñu ne des na ko yëngal am na ñu ne des ko yëngal ci booy taaya wax ji gën a wóor nag mooy des ko yëngal muy bàyyi ko ndeyjoor jëm càmmooñ di ko saxoo ba kera ngay sëlmal jooju wax moo gën a wóor faqiila waxees na ne yaa taqib dana fas yaa taqidu bil ishaarati junj ga bi ak baaraam bi ne anna allah naka yàlla ilaahun buur la waahid bu di benn ñu wax ne baaraamu sànnikaay boobu doo ko yëngal danga koy tàll mu ne sàtt rek ñoom nee nañu
da nga ci junju ne yàlla rek ay buur mooy benn baaraam boobu da nga ci wane ne yàlla rek ay buur di kenn rek de amul ñaareel soo ko dee yëngal nag moom li bëgg a wax wayata awalu dana taawil man ka nga xam ne yu xarrikuha dana ko yëngal ne annaha naka moom maqma atun bolde la des na jàng ba tey maqma atun boo jubloo jumtukaay ba di seytaane ñeel seytaane ñi nga xam ne nag ñoo yëngal baaraam boobu dañuy wax ne soo ko dee yëngal da ngay mel ne kuy dóor seytaane aw yat wu am doole di ko ca toroxal am na ñu jàpp loolu ne ko yëngal ga loolu lay tegtale wa ahsibu man nag danaa jorot moom mi taalif moo wax loolu ta'wila zalika taawilu loolee maanaam maxnaam loolee rek daal ay yadkura mu fàttalikoo bi zalika ci loolee min amri salaati ci mbirum julli ga maa loo xam ne yan na xoo dana ko tere insha ndem soob na allahu yàlla xani soxi walis juum fii xaa ci julli ga wa soxli ak soxla woo leneen xan xaa bàyyi julli ga mu ne man nag yaakaar naa ne daal yëngal baaraam bi li muy jariñ mooy li fekk baaraam baa ngi yëngatu da nga fàttaliku ne ci julli nga nekk ba doo juum sa xel mbaa sa yitte du jëm ci leneen moom daal neen loolu la jàpp ne rek moom la yëngal baaraam mu sànnikaay boobu di jariñ wa yabu surtout dana tàllal yedd foo loxoom al yusra bay càmmooñ xalaa faxi fii ci kaw luppam ba al aysari bay càmmooñ wala yu xarriku xaa du ko yëngal wala yu siiru tey du junj bi xaa ak moom doon naa ko wax léegi moom laa doon wax léegi naa loxob càmmooñ bi moom da koy teg ci luppub càmmooñam rek waaye ay baaraamam du ca bank benn du ca yëngal benn wa yustahabu def na sopp ak zikru tudd yàlla bi isri salawaat ci gannaaw julli nga xam ne yu sabbihu day sabal allah yàlla talaasa ñett wa talaasina ak fanweer wa yaxmadu tamuy sant allah yàlla talaasa ñett wa talaasina ak fanweer wa yukabiru tamuy kabar allah yàlla talaasa ñett wa talaasina ak fanweer wa yaxtimu tamuy mottali almi atti téeméer ba bi ci wax ne laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nee na sopp nañ boo julee julli farata ba sëlmal wala ngaa naafila mbaa dara nga def sikkar yi nga xam ne dañ koy toxale ci ku baax ka bokk na ci wax astaghfirullah ñetti yoon daal di wax allahumma anta salaam wa minka salaam am nañu jàng tabaarakata yaa zal jalaali wa ikram am nañu wax tabaarakata wa ta'alayta yaa zal jalaali wa ikram bu ko defee nga daal def nag subhanallahi fanweer yoon ñett alhamdulillahi fanweer ñett allahu akbar fanweer ñett su ko defee nag muy téeméer bu manqué benn nga mottalee ko laa ilaha illallahu jooju ba ci wa huwa ala kulli shay'in qadir nga jàng itam ayatul kursi yi benn yoon ndax la hadis ba wax ne ku saxoo jàng ayatul kursi yi ci gannaaw julli farata gu ne dara doxul digganteem ak àjjana lu may faatu wa yustahabu def na sopp bi isri salaati subahi ci gannaaw julli suba at tamaadi sax fi dikkër ci tudd yàlla wa istighfar ak sàkku njëggal wa tasbih ak sabbal wa duhaay ak ñaan ila tuluhi samsi ba fenku jant aw qurbu tuluhiha wala jege fenkam nga wala sa di waajibin waaye du aji war maanaam sopp nañ boo jullee julli suba ba sëlmal nga bañ a waxtaan adduna bañ a nelaw lu may dangaa gëmmintu lool ba boo doon def dara itam doo xam li ngay def kon say boo tëdd noppal waaye bu loolu nañoo sopp nga toog di tudd yàlla di ko jéggalu di ko sàbbaal di ko ñaan ba jant bi fenk mbaa mu jegee fenk addis ba sax nee na boo jullee suba ci mbooloo daal toog noonee nga toogee di tudd yàlla ba jant bi fenk ba yëkkati ko 3 meetar nga julli ñaar rakka loolu dana wecc ci aj gu mat sëkk aj am na sax nettali boo xam ne moom daa wax ne ku def loolu am tuyaabay aj ak xumra yu mat sëkk nettali boobu dane man salla asubha fi jamaahatin suma qahada yadhkurullaha ta'ala hatta tatlu ash-shamsu suma salla rak'atayni kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin benn ba moom dafa daaneele wa salla rak'atayni kana lahu thawabu hajjatin wa umratin tammatayni
taamatayni nga xam ne xaalahoo talaasan am na sax beneen nettali bu ne boo jullee suba toog fa nga jullee woon waxul lu may lu baax ba julli yor yor jot nga daal julli yor yor ñu jéggal la say bàkkaar doonte sax daa toll ne duusi géej loolu nag tax na gaa yu baax yi jiitu woon dañ daan xër ci gannaaw julli suba ñu def noonu rek bañ koo bàyyi boo nekkee nag ci béréb boo xam ne doo mën a séen jant bi ba xam fenk na ba yëkkatiku 3 meetaram déet kon bu dee suñ béréb yi moom da ngay seet waxtu wañ nodde woon salaatu boo ca tegee waxtoog genn wàll rek moom xamal ne kon jant bi fenk na ba yëkkatiku lu mat 3 meetar kon mën ngaa naafila wayar ka dana julli rak'atayil fajr 2 rakkay fajar qabla salaati subhi njëkk julli suba baax da fajar ci kanam fenku fajar 2 rakkay fajar lu ñu fonk la raxibatu mooy loo xam ne moo gën a màgg naafilay kese yi gannaaw bu julli sunna yi jàllee 2 rakkay fajar moo gën a màgg naafilay kese yi ñu koy wax raxibatu ndax li yonente bi ne woon rak'atal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha 2 rakkay fajar moo gën adduna li ci biiram bu amoon njariñ lool moom nag moom gannaaw bu fajar fenkee bala ngaa julli suba mooy waxtoom foofu nga koy jullee te it day aajowoo nga yéene ko yéene ju ràññiku bu fajar fenkoon rek nga julli 2 rakka sam xel demul ci 2 rakkay fajar laa jublu koy du doy te it day aajowoo mu wóor la ne fajar fenk na booy nattable ba xam fajar fenk na am fenkut ba tey boo ko defee du doy nga jàpp foofu itam ne su fekkee ne dangaa jullee 2 rakkay fajar yooyu sa kër door a ñëw ci jàkk ji boo ñëwee jàkk ji doo leen baamuwaat te it doo def nuyoo jàkk da ngay toog rek bu fekkee li xamaguñ nga toog ba ñu julli rek nga ànd ca jooju wax moo gën a wóor ba tey bu fekkee dangaa ñëw ci jàkk ji fekk ñu li xaamal ilimaan man nga fay gaaw julli 2 rakkay fajar yi door koo dabi du tax nga sañ ko ndax lañ ne woon ci hadis ba ida uqimati salaatu fala salaata illa al maktubatu maanaam buñu dee li xaamal farata ji képp lañ fa sañ a julli loolu moo tax te yooyu jamono doo sañ a génne daa koy def ci bitti ñëwaat déedéet ngay ànd ci julli suba ga rek bu jant bi fenkee ba yëkkati ko 3 meetar nga mën a fay 2 rakkay fajar yi